Wahna ñu it comme ni ko né awa waxé grave parce que ñu waxon nañ leen kala bi ñoomi jindi ak luñ fi mëna def ébo ñu taxaw sampa fi state of the art way suñ défarut grave dafa dertu zéro parce que bu tawé rek kenn du mëna dugati so grave bi mom bobu soxal nañu torop té waxna ñu né dinañ joko ak ministry of works ak NRA ñu ñu ñoo fi pour ñu ñoo sauvé su ko défé ñu sét naka la ñoo def lo té ñu ngi yaakar ni doorin bi rek yoyep dinañ ñu ak yeneen ak yeneen courant waaw courant bi ak yeb yaaka nañ ne lool yeb was not built in a day way li ma dar gala pour woné né dañ déggu ñom tam ci liñ taxaw parce que liñ ci waxtané du wut né dañ ñu digdé waye commitment lañ doon def ñu woné la nga xamné lool lañ fi soxla biñ leen ko joyto ñu parce que kéro won nañ ñen la sona nañ tayé nañ Dama nañ ñu ngi sentu lu bari té di ñaan yalla motalé ni ko ci jamm ak sax waye li gëna am solo président ci bopam bum tor di déga bum tor ñu diko indi report ma ñu diko wax dañ bëgg mom ci bopam ah moy papi réew mom la jigéen ni yaakar mu yaakar ci jigéen ni tamit dañ bëgg mom ci bopam mu ñew be fi inshallah ñu jaakar lok mom mu gis li fi neeka mu xam ne li ñoo waxtu chaahan lu mel ni amuton fen amul fen parce que ñun am nañ fi vice president ci ECOWAS won muy finda ki neekon ECOWAS jigen bi vice president ñoo na fi 2019 bim ñewi ñu indi ko fi ñu am fi meeting mom si bopa mu ne ak ligeyam yeb international UN worna waxuma africa de waye adi na si yeb mune gisut lu mel ni bere bo xamne jigen ni ñoko momal sen bopa jël sen xaliss dugal ko sampa gisuko fet waye momit lan la def daw bam retire mu dem dafa toga presidentam fi la ko jëlé ñu ngi sampal jigen ni Sierra Leone state of the art Marseille lu neka fa neka presidente bele ko sampal te adama baro xamna ni lu mu na lu raw lool nek yo ñu sen maquette bobu haaju ta jot size bi so xamnañ ne mun nako yegu ko won so ñu ngey yaakar suñ fi ñu olbati ko mo mel ki fanal inshallah jeriñ jigeen yi jeriñ dam be domi remplacer sen yaayi ñi fi neeka so lolu mom ñu la ko denka ñowam bi fi dal mom ñu ko sent bo mom soxla nañ ko ñi mu gisal bopam inshallah mu xam li fi neeka jerejeef so amone lu opal jerejeef ñi wax jerejeef waye contane nañ santane nañ le te xam nañ ne ko biñ ko waxe li commencé la rek doori bi la ñaan yaalla ñun ñepp ñu fekk ak jaama mu jitt ñu ñun ñepp la ñu ku la jerejeef jox la añ bu la ne haral rek suma jabar memba la mo don jabaram ñu nekk ba
ci ñom rek képp ko xamné big man la yang ci dekk bi te gambian nga waxal sa jabar nañu bokk nañu private institutions yek individual ci commune ñu ngi oté ñom itam ku ci ñew amna lu fi mëna def pour lu yobu ministre ci yépp saka yu jigéen ñi ñu faaté buñ dégga wax ji bari na ci biti nan fi dafa am jaan.